mbokki seetaankat Annaba TV ñu ngi si fukkeel njàngale bi nga xam ne moom moo soxal li nga xam ne mooy YouTube. kon nag tey ñu war a dem si li nga xam ne moom mooy miniature lan mooy miniature ak lan lay jariñ ak lan la ñuy loree. donc mbokk yi miniature boo leen ko déggee moom mooy li ngay gis ci vidéo bi avant nga koy taal. par exemple vidéo bii nii photo bii nii ngay gis nii loolu moom mooy miniature. donc photo yii nii moom mooy miniature. miniature nag lim ñuy jariñ bëri na trop. bokk na ci miniature bi lu mu gën a professionnel muy attirer li nga xam ne moom mooy vues yi ci sa chaîne. aussi itam muy attirer nit yi di ñëw ci sa chaîne di abonné di seetaan. kon nag miniature moo tax boo leen xoolee miniature YouTube yu bëri da ngeen di gis dañuy def ay miniature yu garaaw. par exemple ñu def ay jaan wala ay affaires yu garaaw yoo xamante ne li ko lal moom mooy pour xëcc nit yi ñu seetaan seen vidéo yi. donc miniature loolu lay jariñ day jariñ li nga xam ne moom mooy xëcc nit yi ñu seetaan sa vidéo. miniature nag mbokk yi am na benn loraate bi nga xam ne day lor ñi nga xam ne ñoo am chaîne YouTube yi gagné. par exemple boo ñëwee def benn miniature boo xam miniature bu garaaw nit yi gis ko kenn cliquer ci vidéo bi ndax miniature bi mu ñëw fekk ci vidéo bi leneen lu wuteeg miniature bi loolu mun na tax ñu tëj sa chaîne parce que dañuy YouTube day jàpp ne sa chaîne bi dafa nekk pour naxaate. donc bu fekkee da ngay def miniature na nga def miniature bi nga xam ne moo ànd ak vidéo bi te tamit na nekk benn affaire boo xam day wax ci vidéo bi lu muy wax. par exemple télécharger les statuts mooy bii nii vidéo bii nii. xool leen photo bi ngeen di gis da ngeen di gis benn portable ñu teg fa WhatsApp. kon da ngay xam ne kii nii ci mbiru WhatsApp lay wax. donc par exemple xaaral ma indiwaat sama yenn vidéo yi ci vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def ci Annaba TV. donc par exemple vidéo bii nii activer Windows bi da ngay gis KMS bi da nga xam ne kii ci affaire yooyu lay wax. installé pilote yi nga gis logo driver pack bi ak logo Windows da ngay xam ne kii ci loolu lay wax. nouvelle règle pour gagner ak monétiser da ngay gis xaalis beeg yooyu noonu da nga xam ne kii ci loolu lay wax. kon nag miniature bi loolu mooy miniature. donc nag bu ñu waxee ci miniature ba pare ñu wax ñaata façon miniature moo am. miniature am na miniature personnalisée ak miniature automatique. par exemple bu fekkee da ngay dem di dugal vidéo page bii nii xam naa ne ñun ñëpp xam nañ ko léegi parce que jàngale nañ ko expliqué nañ ko booy dugal vidéo di nga ko gis. donc booy dugal vidéo di nga gis ci suuf fii nii miniature de vidéo comme ni ngeen ko gisee nii ñetti miniature yi mooy miniature automatique. mu nga sélectionné bu la neex par exemple bii wala bii wala bii. boo si sélectionné rek moom mooy représenté vidéo moom mooy nekk ci vidéo bi avant ñu koy cliquer. mun nga tamit miniature personnalisée. donc miniature personnalisée dinañ ci dem naka la ñuy defee miniature personnalisée ci biir YouTube bi jaarale ko ci ay Photoshop wala logiciel montage. donc miniature personnalisée moom mooy lan moom mooy da ngay bës fii nga xëcc benn photo rek boo xamante ne moo nekk sa portable sa ordinateur boo xam yaa ko defar personnalisé ko ba nga xam ne day ndiroog li nga xam ne moom ngay expliquer ci biir vidéo bi. après nga xëcc ko par exemple nga xool benn photo bu nekk sa ordinateur rek nga xëcc ko. donc pour expliquer leen rek par exemple photo bii nii moom mooy miniature. par exemple ma def ouvrir comme ni ngeen koy gisee nii. donc da ngay télécharger donc comme ni ngeen koy télécharger na ko photo bii moom mooy nekk miniature vidéo yi. donc loolu mooy miniature personnalisée. donc ñëw naa miniature personnalisée. donc comme ni ngeen koy gisee nii photo bi moom moo nekkaale ci vidéo bi. donc dinañ leen wan ci yeneen vidéo yi di ñëw nan la ñuy defee miniature personnalisée ci yeneen vidéo. donc xam neen ci vidéo bi miniature automatique ak miniature personnalisée ak miniature lan la ñuy jariñ. mbokk bu fekkee jariñu nga ci vidéo bi partage vidéo yi abonné ci chaîne yi yeneen vidéo yu am solo ñu ngi ñëwaat incha allah. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.